naam ñu dem. allamani bi qawli ilayya mu ne allamani bi qawdihi ilayya albayta rafi'an bi almardiya yàlla xamal na ma xamal goo xam ni ci wommat gi ma wommat jëme ma ci néeg bu tedd ba nga xam ni fa la def yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy néeg bu yëkkatiku ba mu gërëme ma ca la ma xamale yàlla moo ma xamal ci ni moom moo wommat sama lépp jëme ko ca lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir gërëm sama lépp mu ni kon nag laa shakka fii kawniya bil amini fiihi wa bil kitaabi wal amini. waaw fii moom nee na allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni fiihi bil amini wa bil kitaabi al mubini. fii nee na yàlla xamal na ma wammat bu muy wammat lan kaaba gi mu jóge Makka ñëw ci man. gis ngeen du ko Abdoulaye Diop Bichri firé man maa def exprès indil leen firi du Abdoulaye Diop Bichri bu ko defee ma ilzam leen parce que da ngeen faral di wax ni ñun dañuy jël bayti di ko firé nu ñu neexee kii Abdoulaye Diop Bichri la amul lenn lu ma teggi ci firinam mu ne allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni bil amini fihi wa bil kitaabi ila axirihi. nee na yàlla xamal na ma ne dafa jëlee kaaba gi Makka indi ko ci man fa ma nekk Bawol mu ne maa ngi ci kaaba gi maa ngi ci biir yàlla moo ko indi nekk ci man ma nekk ci ma dugg ci biir man ak yonente bi ak Jibril ak mboolee mi murit yi ma gërëm ñu ngi ci biir kaaba gi. am na feneen foo xam ne ci même téere dafa ne ak bagage yi ak mbooleem téere yëpp mu ngi ci biir kaaba gi comme lii moo ko wax Serigne Ba ko wax nee na kaaba gi moom jóge na Makka direeku ba ci moom ñëw ci moom moo ko wax. tayib wax jooju li nga xam ni moom moo koy teggi moom mooy Alquran moom mooy réalité aussi. Alquran yàlla dafa ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata. ok maa ngi commencé gis commentaire benn inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata. yàlla mu ne néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a amal néegu yàlla boobu mooy bu nekk Makka comme bi bakkata la wax yàlla waxaan ni walillahi ala nnaasi xijjil bayt man istataa ilayhi sabila. néeg boobu ñu war a aji yàlla mu ne mu ngi Makka loolu benn la comme alquran moo ñu xamoon ni néeg bi mu ngi Makka lu toll ni Kaaba di déplacé wu di jóge Makka direeku ñëw ba Sénégal romb dëkk yëpp ñëw ne fiw dem Bawol te lu ci gën a doy wax nag yonent bi dafa dekki nekk ci biir Jibril tamit nekk ci biir mboole mi muriti ñu ngi ci biir ak mboole mi bagage yi ak mboole mi téere boroom xam-xam yi ñu ngi ci biir. lu njëkk mooy loolu yëpp xajul ci kaaba gi loolu yëpp xaju ci mboole mi murit xajuñu ci kaaba waaw kaaba gi xëy na saal bii ma nekk ci lay tollool quoi. mboole mi muriti xajuñu ci benn ak mboole mi téere xajuñu ci kaaba gi. ñaareel bi mooy bu fekkente ni kaaba gi dañ koo toxal dafa jóge foofu ñëw Bawol ñetti question yi la ñuy laaj te faaw ñu tontu ñu nag ñetti question yi bu si njëkk mooy fan la ñu bindee ci histoire Makka ne kaaba gi dafa jékki-jékki ne may gisatuñ ko ci benn jamono loolu fan lañ ko bindee ci histoire Makka. fan lañu bindee ci histoire Sénégal ne kaaba gi amoon na ab jamono boo xam ne jóge na Makka dikk fii loolu fan lañ ko bind ci histoire Sénégal. ñetteel bi mooy yàlla naka la ñu waxee jublu leen Makka qad naraa taqalluba wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram yàlla mu ne yéen julli ñi boo leen di julli jublu leen Makka. comme yàlla naka la ñuy waxee jublu leen Makka ñu jël kaaba gi Makka yóbbu ko feneen jamono jooju jullit ñi war a julli jamono jooju jullit ñiy julli fan la ñuy jublu bu ñuy julli ndax kaaba gi moom toxu na dem na kaaba gi tëb na dem na Bawol jullit ñooñu julli ci jamono boobu bi nga xam ne kaaba gi ñëw na moom ñooñu fan la ñuy jublu
comme ñetti question yi mooy lu leen di laaj amul fenn ci histoire Makka fu ñu bindee ni kaaba gi tuxu na amul ci histoire Makka après nag ñoom fu ñuy mujj mooy baatin la dinaa si ñëw parce que mooy lay bu gën a yomb mooy lay bu gën a facile ci ñoom waaw mooy bu noppale bi quoi léegi kaaba gi amul fenn fu ñu bind ci histoire Makka ni kaaba gi jëw jékki-jékki mu ne may dem gisatuñ ko amul ñaareel bi mooy amul fenn fu ñu bind ci histoire Sénégal ne kaaba gi dañoo jékki-jékki benn jamono gis ko fii ci Bawol loolu benn la ñetteel bi nee na yàlla njuuy na jullit ñi ndax yàlla moo ne woon jullit ñi jublu leen Makka yàlla jékki-jékki déplacé kaaba gi yóbbu ko feneen jullit ñi di julli sans penku ñetteel bi mooy lu toll ni kaaba bu jógee Makka dem Bawol du alquran moo ko nettali du sunna moo ko nettali ndax alquran nettali na ay mbir yu doy waar yoo xam ne ñëwagul alquran nettali na ay mbir yu doy waar yoo xam ne ñëwagul yoo xam ne nit ñi loolu dafa grave parce que ñëwagul te dafa rëy lu ci mel ni xuruju dabba lu ci mel ni bàyyi ma bi nga xam ne moo war a génn mu jub jamono daal di lekk lépp lu mu dajal lu ci mel ni wàccub masiixu dajjal lu ci mel ni delluwaat Isa ne Isa day delluwaat yooyu ay mbir yu yéema la yoo xamante ni alquran daf ñu ko teel a révélé xamal ñu ni lii day am lu yéema la nag waaye dina am gëm nañ ko parce que alquran moo ko nettali waaye mbokk yi fan la alquran lu toll ni kaaba bu war a déplacé wu benn jamono dem Bawol jóge Makka du alquran moo ñu ko wax lu dul ni benn waay daal moom moo ko wax moo ko bind ñu war ko gëm ci loolu comme mbokk yi dañuy gëm alquran weddi sëriñ bi wala dañuy gëm sëriñ bi weddi alquran wala dañuy gëm ñaar yëpp munul nekk bu ñu gëmee ñaar yëpp rek contradiction day am nee nañ yàlla daa contradiction ko xam nga lan la ñuy def dañuy gëm yàlla weddi sëriñ bi weddi nit ku wax la ñuy weddi waxam gëm waxu yàlla kaaba gi musul déplacé wu yota musul déplacé wu mètre amul la ko dee da koo nax munaajaat yi la wax munaajaat deewante la wax moom deewante waxul alxuraan waxul sunna deewante la wax sëriñ bi noonu la tuddee téere bi deewante bu mujj bu ne woon sax alxuraan wala yàlla ñu taxaw xool mais dafa ne deewante la ko dee lan la xamuñu ko voix la dégg rek mu toog di wax kon dama bëgg ku may tontu dama tontu ci xam-xam saaga yeeg yooyu xam nga di saaga bu doon déranger bàyyi naa bu yàgg loolu kenn waxatu ko saaga bu doon déranger non man comme bu yàgg laay quitté bàyyi naa dox naa sama dox comme ngeen xam ne yëngalu ma quoi comprendre nga day gën a nekk kii ci man rek xam nga day gën a wane ni amoo leen dalil quoi day gën a wane ni da ngeen a faible amoo leen tegtal comprendre nga léegi li ma soxla mooy seeni boromi xam-xam wala ña ngeen yaakaar woo leen ñu expliquer ñu lii imma Abdoulaye Diop Bichri na nga ko firee warul imma sëriñ bi moo juum wala imma sëriñ bi dafa wuuteeg texte alquran yi ñett yi moo mën a nekk